waaye jotaayu nit ñu yiw ñëpp la jotaayu ñu bëgg lu baax ñëpp la képp koo xam ne yaa ngi waaxu jëm ci dëgg di seet dëgg googu noo koy amee di seet boo ko amee noo koy téye di seet boo ko téyee ba noppi nooy def ba bokkook ñëpp na la wóor ne yaa ngi ci biir Cheikh Ibra Fall waaw loolu laay jëkk a wax ñëpp dégg ko ndax humanisme bi ci moom ak li mu incarné moom Cheikh Ibra ak idéal bi nga xam ne moom la doon défendre loolu gisaguñu benn modèle bu ko dab waaye nag jotaay yu mel nii dafa baax ndax ñu ciy jàngat li mu incarné woon idéal d'élégance et de moralité Cheikh Ibra élégance ci jëf ak ci wax te dinaa leen wax li tax élégance bi mu nekkee gis ñu ko ci benn xeet gis ñu ko ci kenn te dinañ ko démontrer moralité moral Cheikh Ibra Fall moral bi ci woon ci moom moo tax li sëñ bi wax sànq lu bëree bëri déformé nañ ko te yéen a ngi def liggéey bu mag ndax woote yi ngeen di woote yi ñuy jàngat doxalinam lu am solo la ndax seytaane day fekk lu ñëpp war a jëriñoo mu muur ko greffé ci ay mbir yokk ci ay mbir yàq ko ba nit ñi duñu xam mooy lan loolu ci liggéeyu seytaane la bokk te Cheikh Ibra Fall xam gu seytaane xam ne moom bu ko nit ñi toppee ñëpp rëcc ko moo tax moom la gën a yeb mbiram la gën a yeb fu mu seen mbiram rek gaaw dugal ca jéem a langal ci wet gi lu ca bokkul waaw bëgg ngeen yeewu ci noonu moo tax dégg ngeen kàddu yiñ koy waxal dégg ngeen jëfin yiñ koy waxal te yooyu mu ngi deñ nit ñaa ngi xam ne ku toll ni Cheikh Ibra Fall Afrique ak nit ku ñuul ak humanité yëpp fii ne ñu ngi ci biiram xam-xam yi ñuy jàng yëpp ci àdduna xamoon nga ne Cheikh Ibra da ko teet jëfe ko wane ko def ko ci aw nit dama leen di jox benn exemple Cheikh Ibra Fall am na ku mës a ñëw fekk ma ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan ne ko dafa sama maam dafa mas di wér di benn turu yàlla daan ne ko kursi yu sax la secret kursi yu la maa ngi toog mu koy nettali Serigne Cheikh Fall mu ne ko waaye kak ko joxoon daf ko jox mu wérdu ko lu yàgg mënta gis rawaxaan bi te kooku da ko newoon musuma ko jox kenn te amul lim bëgg mu dellu ci sëriñ ba ne ko man de mbir mi jaaxal na ma xamatuma ci dara ndax man musuma koo jox ko aajoom faju maa ngi toog de lii ma lay wax am ku ko ne ba mu génne ci sëriñ ba am ku ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall de mu wax la lu tax gisoo rawaan bi Cheikh Ibra Fall amul morom de gaay yi bu ko kenn fowe am ku ko ne boo demee ci Cheikh Ibra Fall mu wax la lu tax gisoo rawaan mu ne ko nga ne lan Cheikh Ibra Fall mii ne kër Cheikh mu ne ko waaw kooko ko doon nettali ne sama maam ñëw fii fekk Cheikh Ibra fii daal di koy jox loxo ne ko dama doon wér di ayatul kursi Cheikh Ibra ree ne ko wax nga dëgg de sonn nga ci lool mu ne ko waaye rawaxaan bi laa mënta gis te kilifa gama ko joxoon damaa dem ci moom mu ne ma xamatu ci dara moom ndax xamul lu tax seet xamul lu tax Cheikh Ibra ne ko rawaan bi de nee na kër gi nga ne dafa salte ba noppi nit ña bari ba noppi ña fa nekk setuñu te mënta jaxasoog ñoom ne ko rawxaan bi nee na moo tax mënta dugg ci kër gi ba feeñu la waaye mi ngi taxaw ci buntu kër gi Cheikh Ibra ne ko waaye nag loolu soo ko waxee nit jaaxal ko xam nga barab naa sàngam ci Kees mu ne ko waaw mu ne ko foofu moo gën a sell ci Kees demal def ko fa nga xool nga xam ne Cheikh Ibra barab yi gën a sell ci dëkk sax bu demee da koy xam ndax Cheikh Ibra daana wax naan fii ba Màkka dëkk boo fi fanaan borom dëkk bi ci baatin taalibe bi Sëñ Tuubaa la bu ko waneeg bu ko wanewul borom dëkk bi ci baatin laa wax de Cheikh Ibra dimension boobu la toll woon ci Sëñ Tuubaa dafa xàmmee woon suuf yi xàmmee nit ñi xam turu yàlla xam sunguf xam reen doomu aadama nag
xam gi mu ko xamoon dafa ëpp loolu danañ ci dugg après. gis nga kooku dafa dem benn bés la dem ca suuf soosu liggéey ko fa rawaan bi fekk ko fa mu ne ko àdduna bépp déggoon nañ sama maam ndax loolu te loolu moo ko loolu rek ko téye woon. kon nag ki nga xam ne moom la ñu jagleel bés bi tey dafa doon koo xamante ne ku mat a teewlu la. moralité bi woon ci moom ak élégance bi nekk ci moom ak résumé bi mu résumé mboolem cër yu baax yi nekkoon ci nit ñi def ko muy benn cër mu yor ko loolu la ñu war a waxtaane. mu mel ni soo dee wax ci diine référence yëpp alxuraan la war a doon te ñaata yoon laa wax ci ay jotaay ne moom nee na alxuraan ba mu daj sëñ Bamba wax na li tax mu jóg aaya bu ne te xam nga jàng ngeen xasida yi li sëñ Touba def ci aaya alxuraan yi dégguñ suñu nopp mbindeef mu ko man amul de du parparloo nag waxuñu waxu daanu waxuñu parparloo ñu dañoo gisagul ku ñemee taxaw ne def naa li sëñ Touba def ci alxuraan da sëñ Touba sax day tuddee liggéeyam bi xidmata sidqin ma in laha min saaniya moom moo ko bind nee na liggéeyal naa rasulullah liggéey boo xam ne dëggu na dëgg koo xam ne du am ñaareel. moo tax Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci sëñ Bamba sëñ Touba da ko wax boo xam ne dafa simple da ko ne Mbàkke wanal nit ñi jikkoy rasulullah buñ ko umpalee te wan leen kuy yonent bi def na ko wala defu ko ba tudd xaadimu rasul. kon loolu sëñ Touba def na ko mu ne ko ma liggéey loo leen ñu texe ah loolu philosophie la boo xamante ne bii bu doy waar la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete xidma moo ko taxoon a jóg liggéey kon jikkoom kuñ ko wan ba nga xam ko dañ laa war a liggéeyloo nag nga texe waaye li ëpp ci nit ñi nag dañuy yor jikkoom te duñ liggéey. d'ailleurs danañ ci ñëw crise bi am ni ci jamono yëpp looloo ko andi te dinañ waxtaane Seydina Jibril alayhi salaam bi mujj feeñu yonent bi fekk ko ci feebaru ndey lim ko wax ne ko dinaa yëkkati fukki taar ci kaw suuf si yóbbu ko fukki taar yooyu nag dafa mel ni agsi nañ ci Seydina Jibril la nga koy jël di ko yóbbu asamaan. waaye léegi bu sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu wax ji warul yem foofu ndax dégg ngeen sëriñ Samba yàlla na ko yàlla yokk leer muy wax ne benn baat bu ci nekk rek am na juróom-ñaari biir te nee na juróom-ñaar yi jubluwuñu ci lim bi jubluwuñu ci juróom-ñaar bariwaay bi lañ ci jublu nga xam ne alxuraan lu naqaree xam la ndax ki ko wax neexut a xam te nee na mooy jëmmam ci kaw suuf muy suñ borom. bu ko defee nag Cheikh Ibra Fall dafa ñëw bëgg ñëw dimbalil boppam ci sunu personnalité bi mooy lan d'abord mooy yor sa loxo yi neen déglu leen baax li may wax ndax fii barabu intellectuel la loxo yi neen nga yoroo benn outil sa gëm ak sa pas-pas ak sa moral ak sa xam yàlla tax nga taxawal loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ciy jariñoo ba dégg ngeen li ma wax day entrepreneuriat ñi koy def sax amu ci kenn ku wërta bañ a jàng Cheikh Ibra kuy entreprendre dara rek war nga am leçon yoo jàng Cheikh Ibra mooy bi mu dikkee ci sëriñ bi loolu duñ ko nettali pour daanu soxlawuñu loolu naan dafa ne nangam malayka yi nangam déedéet soxlawuñu loolu liñ soxla mooy bi muy ñëw benn sémmiñ la yor ak kuur ak laxasaayam fexe ba taxawal l'ordre religieux négro-africain le plus important muy mouridisme waaw mu fexe ba taxawal loolu te bi mu koy taxawal Cheikh Ibra daf ñu jàngal ne environnement lu mu hostile environnement bi war nga ko domte ba def li nga bëgg a def dëgg la wala dëgg teg loolu fekk nekkul ci ñun moo tax ma bëgg ñu jàngate ko nii fekk nekkul ci ñun li ñu wax ne dañuy dab nation yi mënuñu ko
loolu moo war a jëkk a nekk ci ñun. environnement nit a koy façonné nit ay fekk barab ne barab bii nanguwul lii dana ko nangu ci samay pexe ak sama pas-pas ak sama yitte. Cheikh Ibra dafa ñëw fekk diine loolu noonu lañ ko war a jàngate fekk maanaam diine téere rek lañ ko teg jàng sharia xam ko di ko jàngale di ko jëfe jeex na bàyyi nit ñi ak ñi ci des ak àdduna loolu la fi fekk liggéey ñi def ko rek pour dund kese ndax boobu sëriñ dañ daan wax naan jàng julli bay bi liñ ci jublu woon mooy dundal sa njaboot rek xanaa xamoo ne looloo tax ñu tardé nañ waxante dëgg fii barabu intellectuel la dañu war a oser di affronter wax ji di ko wax ci digg bi te jëfi Cheikh Ibra moo nu ko war a leeral ñu xam ne ndeke mën naa ne boobu ab sëriñ day jàng julli bay ba léegi sax léeg-léeg nga dégg kuy wax nit ñi loolu man leen yéen a tardel nit ñi jàng julli bay loo lekk rek daal di tëdd gars yi wuy leen ma loolu mën naa tax ñu dab réew mi sëñ Moustapha mii du barab bi mu nekk moo tax ma di ko wax bu yemoon ci loolu rek dana taxawal li osé bi Cheikh Ibra osé ak fit wi mu am ak pas-pas bi mu am ñëw fekk diine ji ñu tërale ko noonu mu ne du nii de fekk tamit personnalité boo xamante ni bii ñëpp xaj nañ ci biiram lu baax lépp a ngi ci biiram ëmbe te yàlla daf ko def ci moom ngir nit ñi jariñoo ko nit ñi xamuñu nu ñuy def ba loolu génn te ki nga xam ne moom la nekk ci moom mënu koo wax nit ñi muy Cheikhul Khadim xoola Cheikh Ibra rek li mu trouvé gis ne kii kat li nit ñi war a jariñoo yëpp a ngi ci biiram waaye nag aw yoon la daal ñu jàngal yoon wi ba noppi fekk ko ci digg ay mbokkam toujours ma wax xamuñu loolu moo tax Cheikh Ibra Fall da ngeen ko war a def ay téere management la xawma du moom ngeen di jàng fii da ngeen ko war a def ay téere di ko jàng ci boo taxawee bëgg a taxawal dara booy jàngat Cheikh Ibra di ko man booy jàngat booy roy Cheikh Ibra di man li nga bëgg a def ndax xoolu fit woowu ñëw ci askan woo xam ne bokkoo ci xam nga loolu ni mu grave ñoom ñëpp ñu bokk loolu c'est une grande première moo ko jëkk a def ñoom ñëpp ñu bokk am ordre bu ñuy doxe am lu ñu xam am lu ñu jàng sell lool baax lool yàgg a dox ci loolu ba ñëpp yéem kii leen ci fonk leen nga ñëw na déedéet kenn ngi seen biir koo xamante ni kii da ngeen war a futtiku yéen ñëpp def ko sang muy problème bu mag def gi sang du pour jëmmam pour li ci biiram rot ba ñëpp jariñoo ko la ndax bu ngeen ko deful sang du ngeen ci jot d'ailleurs hiérarchie sax day nangu loolu discipline saa boo nekkee ci barab bu amul discipline amul ku jiitu am ku ca tegu barab ba du dem dama leen di am na anecdote bu may faral di nettali ci Serigne Mor Mbaye Cissé dafa am ñu jóge palais de la République booba jamonoy Senghor la nettali naa ko ay yoon waaye pédagogique loolu daf ci baax ne ko ñun de dafa am ku nu jaaxal palais de la République la ne boo ko gisee nag njool mu ñàkk xorom la waaye moom mooy jëkk këy mooy mujj wàcc déglu leen lu président soxla nag dana ko def amul soxla ci keneen li président soxla rek kooku nag daf noo la jël fi mu nekk sëñ Mor ne leen Cheikh Ibra Fall ngoog de am ci ku ko ne sëñ bi waxuñu waxi Cheikh Ibra naan yaa daan toog ak bàyyi diw de lom wax mu daal doon kilifa ak ñoom waaye ña daan romb mag ñi naan paa yi dañoo bari wax waaw koo ci gis mu naan la nangam ak nangam ñun jeunes yi dégg nga dafa am yeneen yoon ci ñun fekk yaa ngi lor sa bopp Cheikh Ibra nee na gone moromi maamam yi lay def moroom waxul moroomanteeg ñoom waaye dane ñoom rek lay jaxasool ñoom lay bëgg
day bëgg mag mu mage waaye nag sëñ Cheikh Fall noonu na ma du mag ñëpp de dama ko mas ne mag baax na mu ne ma déet mag mu mage sëñ Cheikh Fall ma ne ko am mag de moom baax na dafa mu ne ma déet du mag ñëpp am na mag ñoo xam ne ëpp na ñoo topp de mag mu mage te mag mu mage kat sëñ Touba mi jeexal téere yi da ko bind dane wa lazimu man la yazalu abida li rabbihi ila hudahu xayda kooku kat lay wax mage koo xam ne musta deñ ci di topp lu baax di jaamu yàlla nee na kooku lu mu wax te kum doon waxal gone yi wa lazimu na ngeen takko kooku kon nga xam ne Cheikh Ibrahima waxam ak waxi sëñ Touba benn la xam nga sëñ Touba da ko wax ci arab wax ko ci Tazawudu Sixaar Cheikh Ibrahima wax ko ci waxi wolof ne na ngeen takkook mag ci la ñuy xamee mag mu mage ngeen di taxaw ci la ñuy xamee ki nar a doon mag ñi daal di wax ne doom na ngeen fonk mag ñi te jaxasoog mag ñi te di leen diglu te di taataan ci ñoom ñeen gone goo gis muy def lool rek moo nar a doon mag xam nga benn ngok bu mat a dégg waaw daana wax naan tamit Cheikh Ibrahima daana wax naan saa buñ la ne sa doom ji dafa dooj na nga am yaakaar ci moom kii ni mu googe moom defe na ne moo mag ñëpp mu ngi fi mag rek lay def xale bi Cheikh Ibrahima nee na waa jàngoog boo koy dimbali muy dem ndax li war a ne ci mag ñi mi ngi daal di tàmbalee ne ci moom xaat kon nag danañ ci andiwaat yeneen ci kanam xam nga alxuraan dafa wax ne ñu càmbar ko gis ni Cheikh Ibra taxawaay boobu te ñu fas yéene ñun ñëpp jël modèle boobu def ko muy suñ taxawaay te alxuraan la ndax alxuraan da ne ñaara fi nekk usr ak yusr mu ñaari baat yu sëñ bi di faral di utiliser lu bari ak jàppandal yàlla nañu ko yàlla defal te jàppandal dong la doomu aadama soxla gis nga wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin yassir lana bihi lazi ta'assara fa kullama yassartahu tayassara alxuraan dane fa amaa man ahta déglul baax ni alxuraan di waxee wattaqa wa saddaqa bil husna sëñ Cheikh Fall Baye góor ne woon na ma xam nga luy firi alxuraan ma ne ko déedéet mu ne ma ak taalibe mu ne ma alxuraan fiq du ko firi dara du ko firi nee na ma sëñ Touba ak taalibe boo ci nekkee melaw alxuraan yëpp da koy def ci yow te jàngagoo ko xam ngeen ni ma waxee maanaam da ngay yor melaw alxuraan ba saa buñ ci waxee benn aaya nga ne lee ndeketi lii nii la demee fekk mi ngi ci yow xamoon ngeen loolu sëñ Touba dafa jël alxuraan teel koo def ci ñun ba noppi ne jàng leen ko bokkul ak ki naan la jàng ko ndax mu ne ci yow sëriñ Saliou boo ko jàppoon par benn waxuma sax ay doomi sëñ Touba loolu dama ko teg ne waaye nitee rek niteeg sëñ Saliou doy na sëkk ci ñu am ku mel ne moom nitee gi rek xam gi xamoon nga ne sëriñ Saliou ñim comme dajal jamono mu la gën a yaru sëñ Saliou gën a yaru ci bindee fi loolu moom ñi ko xam nañ ne sëñ Saliou yar bi nekk ci moom loolu moom li nga koy xalaate mooy adaba nii rabbi rek li yonent bi ne woon yàllaa ma yar sëriñ Saliou waxinam boo ko dégloo xam ne ñun royaguñu li ñu war a roy bu daan dox nii romb la sax da ngay am kersa yow xam ngeen li ma wax gis ngeen ko ba tey muy dox maanaam humilité bi sëñ Saliou di doxe buy dox ni muy doxe ba mel ni ñemewul teg tànk yi ci suuf sëriñ Saliou lu nit tuuti du la xool ni ne jàkk bu lay xool di sëgg bindi yëpp la am kersa ndax yàlla mi leen bind daa am kersa ci nit ñëpp yaa ngi dégg maanaam buñ ko benn modèle boobu rek buñ ko toppoon doy na sëkk bu fi sëñ Touba bàyyi woon sëñ Saliou képp ñeneen ñi waxuma leen doy na sëkk ci xam ne sëriñ bi amul morom
ba noppi maanaam mel ci nit ñi noo xam ne nii bindeef yëpp maase nañu kenn ku ne yëg ne sëñ Saliou lim doon ci yow moom rek ko doon loolu moom ñëpp maase nañ yëg ko ndax da ngay xool daana jékki-jékki wax kàddu goo xam ne gi maanaam day mel ni dënn bu jóge ci asamaan ndax nit ñi dañoo defoon ne amuñu ko mel noonu duma dem mukk baleen ay ku ko doomi sëñ Tuubaa wax waroo sant su ma leen jiitoo danaa leen nekk waaye xoole woyof ga bu ngeen ma jiitoo fuñ koy jiitu moom modèle boobu la kilifa yëpp waroon roy ñu ngi wax rek waaye sëñ Saliou li ñëpp war a roy su ngeen ma réeree danaa leen wër ba gis leen ànd ak yéen duma tàggoog yéen tey duma tàggoog yéen ëllëg duñ tàggoo mënuñu nekk mënta nekk ku am kilifa gu la wax lool te toll noonu taxaw fii ci rajo Sénégal ñëpp di ko gis mu ne na ngeen ma ñaanal yàlla jéggal ma sama tool keroog ba mu ko waxee fekk man am na xasida gu ma daan jàng ci xasida istixfaar yu kiimaane yi sëñ Touba bind la dama ko daa jàng mu jaaxal ma lu tax sëñ Touba di waxee nii waaye nag ñemewuma ko génne waaye bi sëriñ Saliou waxee loolu laa ne kii mooy sëñ Touba ndax sëñ Touba xam nga lu mu wax ci xasida gi rabbi inni abdun kasirul maasi galabat ni nafsi fakun ni muayna déglu loolu sëñ Touba may wax ne rabbi yow sama borom inni abdun kasirul maasi maaka bari ak mooy galabat ni nafsi sax far man sax dama mënul sama bakkan dara sama bakkan sax moo ma mooy sama sëriñ moo may diri waaw fakun muayna yàlla dimbali ma xafiyat fii xabaa'ixun danasat nii law raahal wara hadaw xaaribiina déggal sëñ Touba xafiyat làqu na fii ci man sëñ Touba sëñ Touba moo tax daal kër bi ko sëñ Saliou waxee yéemu naa xabaa'ixun ak mbon danasat nii tilimal na ma tilim ci biir ba nga xam ne sama biir yëpp dafa tilim law raahal wara bu ko bindee fi gisoon hadaw xaaribiina ku ma jub nga fax daw da ngay xool loolu léegi nag mu jaaxal ma ne waaw xam naa ci woyof la ko waxee ak yooyu yëpp waaye man daal lii waroon naa xam li tax sëñ bi wax ma di ko questionné ay at mu xëy ne ñaanal leen ma yàlla mu jéggal ma sama ñaawteef ma ne waaw kay ndekete sëriñ bi dafa xam ne su ne yàlla gaa ngi lay tooñ loolu doyul de gaa ngi lay tooñ jéggal leen doyul li la gaayee tooñ maa la tooñ jéggal ma moo gën a wóor ndax moom bu ko waxee yàlla jéggal ko waaw sëriñ Saliou bëggoon yàlla bañ ñoo topp dara ndax sunu taq moo tax mu wax loolu mu def ko première personne ne man la waaw xam naa ne fi mu nekk nii de président de la république ko tooñoon procureur di la waaj a jàpp mu ne procureur bàyyi ko maa tooñ procureur da ko na tuub naa dégg gi kooku moom na fanaani këram te bés bu set nga gis ko koo xam ne tooñul président tooñul njabootam dafa faat bakkan sax wala def lu rëy président xëy xamul sax ñamu joteel daal di bind na baleen diw baleen diw rek ñu ne am na kàttan gi rek nañ ko ba ñam tooñoon mu leen di romb nii kon ku ne loolu mën naa am ci àdduna te mënu am ci wàllu yàlla xamoo ñun de ñoo ngi ci ginnaaw sëñ Touba waaw te nag lu ñu góorgóorlu nanu yàlla xool ci sëñ Touba bañ ñoo xool waaw kon nag sëñ bi bisimilah jërëjëf. macha allah jërëjëf sëñ Baye Ndiaga bëggati nañ lool bëggati nañ sax laay wax ndax mbégte gi moom du lu yees ci jotaay yu mel nii di santaat bu baax a baax xanaa di wax rek wax ju am solo ji nga fi wax liñ ci gën a jàpp mooy dañu war a gën a jàng ci Cheikh Ibrahima mooy enracinement bi nga xam ne moom la defoon bi ko mën a may mu am ouverture bi mu am tey jii nga xam ne
loolu ku ko am rek lépp loo bëgg a entreprendre bu soobee yàlla suñ borom dina la ci may lu kawe sa njort boo fexee ba enraciné wu ba noppi soog a ubbeeku ndax bërki démb damaa gis photo sëñ Basiiru boo xam ne dafa sol ab manteau bu rafet ma naan sama baay sëñ Basiiru dafa tubaabe woon mu ne ma déet dafa civilisé woon nga xam ne kon mooy li ngay wax ci Cheikh Ibra ci enracinement bi mu amoon nga xam ne dara lenn du tax mu bàyyi lim am waaye ba noppi loolu jëriñ ko mu mën a jaxasoog àdduna bépp loolu xam naa ñun ñi nga xam ne ci daara yi nasaraan lañ nekk di jàng management loolu lu jara teewlu la lu jara bàyyi xel la lu jara xam la itam balaa ñoo dugg ci laaj yi ak tontu yi dañuy baal tuuti ñu am ñaari intervenant kenn ku ci jiitu di sëñ Moustapha Guirassy mi nga xam ne mooy borom jotaay bi ki ci topp itam di sëñ Mahmadane Mbacke faaw ñu jox ko kàddu mu am ay kàddu yum sànni ndax jotaayu biñ ko amalee daaw itam sànni woon na fi ay kàddu témoignage yu am solo yoo xam ne ba tey jii ñëpp a ngi koy fàttaliku di ko rafetlu dana baaxaat ñu indiwaat ko tey mu jottaliwaat ko dañuy tàmbalee ci sëñ Moustapha Guirassy di rafetluwaat bu baax itam teewaayu sëñ Fallou Ka mi ànd ak sëñ Mahmadane Mbacke ak Cheikh Abdoulaye Touré ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetluwaat bu baax seen teewaay xanaa ñu jox sëñ Moustapha Guirassy le temps ñuy dajale questions yi pour intervention bi incha allah. salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi lay ziar bu baax a baax fii de wax dëgg yàlla waruma fi jël kàddu toog rek déglu la bu baax a baax di sant sunu borom bu baax ci li fi ñëwaat tey jii baaxee ñu conférence bu mel nii mu am njëriñ lool ci wàllu contexte su management bi ñu jàng fii question rek laay am question ak xëy na commentaire bu ndaw yaa ngi joxe exemple maam Cheikh Ibra Fall mu war a nekk benn référence waxuma sax pour murit waxuma sax pour sénégalais pour doomu aadama nekk na référence boo xam ni ak repère boo xam ni war nañu am fayda ak fulla pour mën ko jiital saytu ay mbiram xool naka lañ koy gën a mën a dugalee ci li ñuy jàng ci sunu biiru université yi wante dafa am ci exemple yi benn partie boo xam ni xëy na bëggoon naa nga dellu si mooy moom dafa doon wër sunu borom dafa amoon benn ambition bi mu njëkkoon am di wër ba dajeek koo xam ni moo ko yóbbu ci yàlla maanaam pour ñun ñi nekk taalibe di ut sunu borom tamit defe naa ci suma seetlu bu ñàkk solo xëy na li tax sunu retard di gën a accentué wu malgré le fait que ñu am ku mel ni Serigne Touba ak Mame Cheikh Ibra Fall est-ce que prédisposition boobu mi ngi ci ñun maanaam condition première boobu est-ce que ñun remplir nañu condition googu est-ce que am nañu nekk nañu ci logique gu benn quête am na loo xam ni benn objectif boo xam ni am nañ ko pour mën a jëfandikoo tamit ku mel ni Mame Cheikh Ibra Fall jëfandikoo ku mel ni Sëñ Touba pour mën a am ay résultats kooku mooy première question bi ñaareel bi mooy ci alxuraan sunu borom di wax ni doomu aadama dafa injuste ndaxte dafa posé woon question asamaan suuf si ak ni kan mooy jël responsabilité def ñoom ñëpp ragal décliner kenn nanguwul gàddu responsabilité googu lu dul doomu aadama sunu borom ne parce qu'il est injuste ma jàng ci logique Mame Cheikh Ibra Fall mooy ni responsabilité boobu doomu aadama jël moom responsabilité boobu pour mën a défaire de sa responsabilité lépp comme ni nga ko wax mu joxe bakkenam joxe xalaatam xelam lépp jox ko Sëñ Touba pour que responsabilité ak injustice su doomu aadama googu mu mën a racheté wu may laaj rek ndax dëgg la lu set la wala ndax jub na wala jubul may jeexalee rek ci beneen laaj
mooy naka la ñuy def tey jii pour njàngu maam Cheikh Ibra Fall mu bañ a nekk parparloo te damay wax xam naa ni télévision bi mi ngi jël filmer j'ai du respect wax dëgg yàlla pour lépp loo xam ni chrétien la luy juif lépp doomu aadama la wante damay ñaan sénégalais yi ak africains yi mu bañ a nekk yëfu murit mu bañ a nekk yëfu Baye Fall ñu jël modèle maam Cheikh Ibra Fall di ko xalaat dëgg naka lañ ko war a mën a defee rek simplement mu nekk benn symbole benn repère pour mu nekk la voie de l'émergence waxuma ko waxu daanukat mais ci li nga wax nii ak lu ñu mën a jàng ci moom wax dëgg yàlla ci entrepreneuriat ci jom bëgg sa bopp di mën a façonner sa environnement ñu koy bind di ko wax di ko conférence tubaab yeeg ñoom seen ñëpp di dellu si même discours googu mu am koo xam ni c'est un exemple vivant benn pratique boo xam ne ñu ngi koy éprouver di ko gis wax dëgg yàlla je ne sais pas xaw ma daal li tax ba léegi mënuñu am fayda pour mën a dundal loolu mu nekk modèle boo xam ni sans mu nekk parparloo war nañ ko mën a jiital mu nekk loo xam ne dañ ko war a adopté maa ngi lay gërëm di sant bu baax a baax di la laaj tamit ndax yaa ngi bind sa livre parce que sa livre tamit war nga ko bind waaw jërëjëf di sant bu baax jërëjëf sëñ Moustapha waaw xanaa ñu may sëñ Mouhamadan mu intervenir rek bu ko defee bu noppee ñu jox sëñ Ndiaga mu tontu laaju sëñ Moustapha bi après ñu jàll ci question réponse yi di fàttali mbokk taalibe yi ak ñi seetaan ne jotaay bi mu ngi daw en direct ci Bichri TV pour képp ku ko mën a partager ngir ñi nga xam ne teewu jotaay bi itam di ko mën a teewlu en direct sëñ Mouhamadan kon ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare kilifa yi fi nekk yëpp di siyaare daayira bi nga xam ne ñoo taxawal lii initiative bu rafet bi di siyaare it Serigne Ndiaga mi doon waxtaan léegi ci Cheikh Ibra wax dëgg yàlla li mu wax lépp wax ju tege ci yoon la wax ju rafet la wax ju dëgg la ju am solo waaye nag am na ci ñetti point yoo xam ne danaa ci dellu siwaat muy li nga xamante ne wax na ko ci kooku mu doon nettali léegi ci nga xamante ne moo faatu woon sëriñ bi di wax di yéem tawhid jim amoon kooku sëriñ Basiiru Siise la tudd ku ñuy wax Jaaxa Siise ca Ndar moo ko jur mën a bind gu rafet loxo gum rafetoon moo tax sëriñ bi jële woon ko Ndar indi ko Njaaréem mu koy bindal keroog bi mu faatoo la sëriñ bi toog ba mu yàgg muy muuñ ñu laaj ko sëriñ bi lu muy muuñ mu ne leen damaa xam ne tawhid ji nekk ci Jaaxa ji ci nekk ci Basiiru Siise moo ma yéem ndax malaayika yi koy dikkal ci bàmmeel dañ koo dikkal di ko laaj ana kuy sa borom mu gëdd leen ba ñu wéeru ci koosu bàmmeel yi ku ñemee taxaw gëdd malaayika ba mu daw wéeru ci koosu bàmmeel kooku sëñ Tuubaa rek la mën a bàyyi ko moo tax li muy wax nii dafa jar di bàyyi xel beneen bi mooy jëmm ji ñuy waxtaane muy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ku ko xam dëgg nga xam ci deret ji mu bokk nga xam ne dañuy yilife waaye kenn mësu leen a yilif mu bàyyi lépp ka ko defaloon yonent boobu day yàlla da koo jéggal muy aaye bi mu doon wax léegi yaa layta xawmi yaxlamuuna bimaa xafarani rabbi wajjahani minal mukarramin jooju waaye def ne xiila udxilil janna kay dugg àjjana lam ko dugale àjjana du ay julli du dara lu dul wane mbirum waaju baax moo tax suñ borom jéggal ko dugal ko àjjana Cheikh Ibra moom daa jóg sol aw dàllam di wër waaju baax ngir xamle ko kon kii moom daa romb bu ñuy néewal ku baax doole mu xamle ko ñu jéggal ko kii nag sol aw dàllam di wër ku baax ngir xamle ko kooku kon luñ ko war a fayee moom dañuy wax ne daawut julli daawut woor amutoon jot gi ndax liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibra lim doon def julli ak woor a ko gën a sedd te julli ak woor taxut ñu jéggal la waaye liggéeyal Serigne Touba dana tax a tàbbi àjjana dana tax ku la yaakaar ñu jéggal ko kon liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa doy na lépp ëmb na lépp
ñun ñii dañuy julli ñun murid yi dañuy julli man bokk damay julli damay woor li yàlla digle lépp dama koy def ngir di ci roy sëñ Touba waaye damay wax ne li ma ci am ci lu baax dama koy jox sëñ Touba diya leneen lu ma ci am cap safaan nañ ma ko dencal ba bis ba. Cheikh Ibra fa mu nekkoon dafa bëggutoon àjjana ragalut sawara moom sëñ Touba la bëggoon moo tax mu doon doxe ni mu doon doxe ñii wax ñëpp nag naan damay woor ak julli dañoo bëgg àjjana kii nag moom sëñ Touba la bëggoon tëlutoon àjjana tëlutoon sawara sëñ Touba la bëgg moo tax mu mel nii mu mel waaye nag gis nga li ko sëñ Touba faye moo tax mu am Cheikh Ibra ci wàlluk ndayam moom dafa waroon a yilife mu bàyyi lépp lu mu amoon da koo ba ngir topp sëñ Touba moo tax sëñ Touba ne woon dafa bàyyi bokkam bàyyi boppam bàyyi yàlla mi ko bind waaye dinaa ko defal lu ko ay bokkam mënalut boole kook mbooloo moo xam ne fu mu jëm dañ koy topp bu faatoo ma yëkkati ko teg ko ci loxol suñ borom loolu la sëñ Touba waxoon ci moom. beneen point bi mooy sëñ Touba mi nga doon wax léegi dama bëgg ñu ciy waxtaan yéen ndaw ñii di jàng tubaab léegi dafa bari lu ñuy wax ci ay kéemtaan naan sëñ bi julli na ci géej géej sëñ bi def nay mujisaat ak sëñ bi def na lii loolu man murid yi damaa gis ne man lu ñu war a dépassé la mënatuñ cee wax lu ñu waxutoon te léegi dañ koy méngale dafa xaw a nuroog li ñuy wax karamatul ayni boo demee ay Inde yooyu da ngay gis kuy daw ci kaw safara ak kuy daw ci kawum ndox ak yooyu loolu yéemewut xam nga li gën a yéeme mooy li sëñ Touba def génn nga génn ñëw ci àddina nekkandoog sa way jur wu góor ci li sëñ Touba jàng ci liñ xam li nga xam ne moom la ñuy wax ne jàngal nañ ko te sëñ Touba kenn jàngalu ko ndax lim xam nit mënu koo xam mu bind ay téere baayam daan ko jàngale ci ak nekkam muy Jawharun Nafis bii Mame Mor Anta Sali jàngale na ko ci nekkam sëñ bi mu jóge fi ñu ne ko kaay def la sa baay daan def mu bañ ñu ne ko doo fi amee jàmm buur yi sam ko tubaab yi sam ko sëñ Touba dundam gépp ci loxoy jàmbur la ko nekk waaye xoolal lim def bu njëkk bu ab dëkk masaan am ngaay mexe lay tudd wala dëkk sàngam wala xoolal nim sénégalisé dëkk yi loolu doyut quartier yi gis nga ni mu ko def Daarul Xuddoos Daaru Salaam jël sénégalais yi ñu daan tudde ay ceddo mu ñëw di leen tudde Mouhamed Moustapha Khadim yooyu ngay dégg xoolal liggéey yooyu jàngale yooyu la ñu war a jël di ko jàngale waat muy loo xam ne bët da koy xool di ko gis du ay mujjisaat du dara maanaam lim def ci ak dundam moom lim liggéey ci ak dundam buñ ci doon waxtaan ñun murid yi wala ñu koy développé yoonu yaakaar naa ne passé na fii kon loolu moo ëpp solo yéen jàngkati tubaab yi na ngeen gën a gëstu ci loolu li nga xam ne def na ko ci réew mi dëkk yim sanc xoolal ni mu jële woon Cheikh Ibra yóbbu ko Thiès jël maam Thierno Birahim yóbbu ko Njàmbur jël sëñ Bassirou yóbbu ko Saloum ngir bëgg a dimbali nit ñi ku ne mu teg la fenn xoolal ñooñu niñ yaatale kon loolu yaatal la ci jublu woon ak nit ñi xam li muy liggéey lan la waaye nag sancu dëkk ci moom lañ ko njëkk a gisee yonent yàlla Ibrahima ko mas a def ci ak dundam te fekkiwut ak màggug ab dëkkam sëñ Touba nag fekkee na màggug ak dëkkam ndax sëñ Saliou 2007 la fi jóge kon mu jël dëkk bu toll ne Touba sanc ko waxuma la yeneen dëkk yi ay Daarul Muxti ak li ci aju mais dëkk bu toll ne Touba nga sanc ko mu toll ne Touba màgg ak maanaam bañ ko sancee ak nëgëni si téeméeri at ak nangam lay topp xoolal ni Touba toll loolu dayut nga def fa jumaa joo xam néegub yàlla boo xam ne nit mënatut a tabax ci
waaye lañ fa def ba ma fa jógee moom awma ci soxla kon moom Isa boppam la doon seetal sëñ Tuubaa nag bi yàllay waxanteeg moom daf ne ko yow mi nga xam ne yaa am njëggal te boo ko dencee kenn du xam ne am nga njëggal te dooyoo ñii yaa leen bind ci ban xol bi nga xamante ni ci sa ruu nga ko bind duñ la jàmmaleeg dara waaye yaram wii nga bind ci ban ni mu doyee dee tax ñu lay moy waaye xol yi yow sa jëmm lañ ciy fekk te yaa am njëggal te boo ko dencee kenn du xam ne am nga ko kon jéggal leen kon kooku xam nga tinul la bindeef yëpp jël na ay responsabilité am loolu mooy li sëñ Saliou doon def nga xam ne daf doon wax ne yàlla maa ngi ñaan nga jéggulul ma mooy léegi sëñ Blaat mi ngi ma koy wax ne ma bërki démb rek ñu ngi ciy waxtaan nee na mbindeef yi yaram bi mu daan metti sëñ Saliou ku ne xam ne ne da nga daan def ba àgg na du mën a jox nit loxo ndax yaram muy metti nee na mooy it murid yi doon mooy yooyu ñu doon mooy suñ borom mooy feeñ ci aw yaramam ba du mën a toog wala du mën xoolal natt yi ko suñ borom teg mu dékku yooyu yaakaar naa moo ëpp solo yii ñuy def di xalaat ci yu mel noonu di ci waxtaan nit ñi yéen jàngkat yi ngeen jéem cee gëstu xool li sëriñ bi def ngeen koy wane te bàyyi naan ay julli na ci géej gi sëñ bi ba mu koy def bëggutoon ñu koy waxtaani sax waaye léegi boo xam ñu koy julli ku xamul dara dégg ci àll ba daat koy weddi al ko ca te sëñ Tuubaa weesu na foofu ay julli ci géej ak ay yooyu sëñ bi weesu na foofu dimension biñ nekk ñun murid yi du luñ mën a wax ci rajo du luñu dafa am loo xamante ne yow yaa koy dundal sa bopp soo wéeteeg sa njeganaay ngay xalaat sëñ Tuubaa kan ndax lii mu def it nit mënu ko yow li nga dund ci ay juróom-ñaar fukki at ak nangam kenn xalaatutoon ni sëñ bi dana ko dund ndax fi mu jaar ba pare teewut ci loxoy tubaab yi la nekk ba ni mu fi jógee résidence surveillée lañ ko defoon xoolal lim góor ciy dëkk lim defar ci ay nit lim bind ci ay xasida loolu kun jàpp prisonnier mënoo ko mbindee fu muy dox ak sa sago sax mënoo ko kon sëñ bi yaakaar naa dimension nit la ak yooyu dépassé nañ ko nit ñi weesu nañ foofu beneen bi mooy réew mi ñu xam ne buñ delluwut ci li sëñ Tuubaa jàngale woon fii ñu ne duñ fi jóg dañuy gën a deltu gannaaw fokk ñu dellu ci li sëriñ bi jàngale woon fokk ñu jël ponk yi sëñ Tuubaa doon jàngale muy développement lépp sëñ bi wax na ci lu mat a wax na ci suñ ci delluwut réew mi du jóge fii mu ne coow loog tëjëg jàpp lii rek ci la ñuy xëy ci gont duñ dem fenn murid yi nag moom ku ci gëm sëñ Tuubaa te wóolu ko te doyloo ko jox ko sa lépp fuñ la seen yaa nga ca kanam benn misaal mooy murid boobu toog sa wet muy Moustapha moom ana ñi àndoon ak Ablaye Wade da nga leen doon dégg koo ci gis tey da nga koy yërëm waaye boo yëkkatee sa lépp jox ko sëñ Tuubaa téyel la sa lépp sëñ bi lim nanguwut mooy nga jox ko lii téye lii boo ko joxee dara la nga ko jox dana ko defar la nga téye mu bàyyi ko sa bopp waaye soo jëlee sa lépp jox ko nag mu defaral la sa lépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf Mbacke wax dëgg yàlla kàddu yi amati na solo lool ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax fi nga ñu woo ñun taalibe yi mooy bàyyi waxtaane kiraama yi tey waxtaane loo xam ne ñëpp a ci mën a teg bët boo ci waxtaan ak koo xam ne ku gëmut yàlla la sax di nga ko ci mën a convaincre ci loo xam ne si ci lu leer nga koy teg yaakaar naa ñun jamono jii ñu toll loolu la murit gi laaj loolu la yaatal murit gi laaj yaakaar naa itam loolu foofu lañ war a ne xanaa di wax rek ne comme que jotaay baa ngi tàmbalee guddi faaw laaj yi ñu fi indi dañ koy jéem a tënk ci yi nga xam ne ñoo méngoo domaine bu ñuy wax ci loolu dafa am ñoo xam ne si binduñu seen ay laaj waaw xanaa ñu mën nañ ko bàyyi kon mu tontu sëñ Moustapha Guirassy ba noppi ñu soog a jàll ci yeneen laaj yu jëf jërëgeen jëf waaw kon wax dëgg yàlla sëñ Moustapha sant nañ bu baax a baax ci laajam bi ndax mu ngi laaj ndax ñun ñu ngi ci disposition wu noonu Cheikh Ibra doon wëri sëriñ bi di wër lu baax sonn ci lool daj ci lim ci daj ak yitti jim ci am ak pas-pas biñ ci am ndax ñu ngi ci yoon wa loolu mooy laaj bi fi mu ne moo waral jotaay yi dañu war jamono bu nekk ñuy xam ne wan nañu nu ñuy wute yàlla li ci des mooy diggante bi ndax ñun taxaw nañ aw nañ ci yoon woowu daa am ko doon jébbalu sëñ Modou Aminta ku ma xam la ne ko sëñ bi de dama bëgg nga ku ma yóbbu ci yàlla sëñ Modou Aminta ne ko mu ne waaw mu ne mag ñi taxaw leen ne ñëpp déglu lii kat a taxoon yoonu murit jóg te kenn laajatu ko kenn ànd di tañax-tañaxe ak
doomi sëñ diw la ak yi demee noonu loolu bokkul ci yoon wi li ko tax a jóg mooy la Cheikh Ibra wuyu woon sëriñ bi ànd ceeg moom sëriñ bi nangu cee ànd ak moom mooy loolu mu wax nit ñëpp dañoo war a maase ci def loolu muy seen chevet maanaam murit bu nekk ni Cheikh Ibra jébbaloo ak lii mu wax nii ni mu taxawaay boobu moom rek a war a doon sa yitte sa digganteeg yoonu murit ak sa digganteeg sa sëriñ xoolal damay faral di wax ne élévation spirituelle bi mu doon waxee ak sëñ bi rek loolu sax maanaam nit ñi amatuñu sax tolluwaay boobu bay waxee ak noonu seen kilifa xoolal ni mu weggee sëriñ Touba xoolal ni mu ko gëmee xoolal ni mu ko fonke waaye xoolal franchise ak sincérité bi mu doon wax ak moom bi mu ko gisee ak fit wi mu am ak xam li muy wut nit ñi nag ci kaw maslaa la ñuy ànd ak nit maanaam daal di jàpp loo xam ne loolu taxul nit di ànd ak nit mooy diw mooy doomi diw déedéet Cheikh Ibra loolu taxu ko woon a jóg dafa am lu ko taxoon a jóg loolu mu wax foog ñu répété ci tuuti ndax question yi waaye dégg ngeen li mu wax sëriñ bi loolu kuy jébbalu moom nga war a wax sab sëriñ waaye nag sëriñ bi lim la war a tontu mooy li sëriñ bi tontu Cheikh Ibra modèle la buñ fi doon teg rek doonul woon sax lu ñuy def ngir kiimaan wala dara dañ ko defoon ngir wan nit ñi kuy wut yàlla lan nga war a wax ki ngay wut yàlla ci moom waaye ki nga koy wut ci moom lu mu la war a wax kenn ku nekk ci ñun nag comme ni ko professeur Guirassy waxee kenn ku ne ci ñun dafa war a taxaw di jàngat loolu benn par benn di seet ndax looloo ngi ci moom wala déet bu ci nekkul bu mu réclamé wu ne murit dëgg la na jàpp ne ma ngi ca yoon wa rek waaye bu ci jéemul dara yi tamit na xam ne nag awul ca yoon wa ñuy sàkkoo lu baax xam nga da ngay xool lu toll ni jàkkaarlu kilifa ne ko dafa am ku may seet muy lu doy waar lu xuut te dañ ko miin ba wax ji dañ koy wax Cheikh Ibra da ngay xool fit wi mu am ba ku selle ni sëñ Tuubaa nga jàkkaarloog moom ne ko dafa am ku may wër pour wane ne jëmm taxumaa jóg lii may wax moo ma tax a jóg xam nga boo seetloo ci biir wax ji sax dafa mel ni day wax sëñ bi ne ko bu dul yawit ma dem wëri ko kon wut yàlla ak yàllay kese tax laa jóg dalaa war a ñor ba jëmmi ki nga koy wut ci moom sax doo ko xool bu baax li ngay xool rek mooy li ngay wut ci moom ak noo ko mën a amee damay wut koo xam ne dafa egg léegi est-ce que ñun ni professeur waxee ndax ñun bu ñu jébbalu dañ seet ndax ki ñu jébbalu egg na ah léeg-léeg nga gis koo xam ne ki mu jox boppam tanew ko sax wala moom sax mu tane ko kon léegi kooku nul n'est censé ignorer la loi yàlla du pardonner kenn ngay jox sa bopp ku la mënalu dara yow moomu kooku deful dara yow lañ koy laaj na leer de ndax lu toll ni ruu boo jógee ba di ko joxe da nga ko war a joxe ci condition yu wér ki may seet dafa àgg tey àggale nga xam ne àgg ni mu jafee àggale gën koo jafe ndax nit dana àgg te du mën a àggale ah nit dana àgg te du mën a àggale moo tax nga xam ne Cheikh Ibra bari xam-xam te it àgg gi mu définir ko maanaam booy jébbalu ci nit da ngay fekk ci biiram leeru dëgg dégg nga nuura xaqin la wax kon leeru dëgg googu rek la doon wër ba noppi définir naat leeru dëgg gi lu muy dox Cheikh Ibra moo xam waxin leerug dëgg danaa fekk ci biiram leerug dëgg goo xam ne leerug dëgg gi li ko tax a jóg lëndëm teefu mbindeef lay jeñ ba mu set def fi leer wa tanjali bihi ayatul xaq kiimaanu dëgg yi jàlloon yëpp
bu ma ànd ak yow dinaa ko gis nga xam ne jarul may jàngat alxuraan lu alxuraan waxoon yonent bi jaar fa saxaaba yi jaar fa walliw yi jaar fa yonent yi jaar fa ca aadama ba ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow kenn di nga ko def xoolal responsabilité boobu mu wax ci waaw léegi ba noppi nag daal di andi ful la teg ne ko nag bu ma wëree àdduna ba mu daj gisuma ko mel nii xoolal ful la jooju moo tax yàlla boo koy wut da ngaa war a ñor am ful la da ngay xool li mu wax ku toll ni Sëñ Tuubaa toog nga di ko tenir discours bi naan ko su fekkee gisuma ko mel nii ma dem wëri bàmmeelam ndax kooku bàmmeelam rek mat na sëriñ ku loolu ne ci moom bàmmeelam boo ci sukkee loo bëgg mën nga ko am xoolal googu doyloo tamit moo tax ma wax ne loolu léeg-léeg ñu koy répété mais gis nga daanaka war nañ jotaay murit bu ñu toog kaddu yooyu Cheikh Ibra wax sëñ bi ñu waxaat ko mooy tax ñu góorgóorlu comme ni professeur waxee tege ci yoonu doon murit waaye dégg nga li ko sëñ bi tontu sëñ bi da ko daal di xamal ne ko yow ginnaaw yàlla rek ngay wut te yaa ko wax yàlla rek ngay wut lu dul yàlla doo ko am adduna sax doo ko fi am mu jeex ma ne gaa yi nag nga sëriñ boo fi ku fi sukkoon cib sëriñ ne ko yàlla laa bëgg mun la doo am dara ci àdduna da nga ko naa waaw waaye keroog la lay mujjee gis moom jarul sax wax léeg-léeg mu ne ana sëñ Njaay ma jébuloon ci man at sàngam ñu ne ko moom de mi ngi fi waaye Cheikh Ibrahima moo li lay wan ne li muy wax dëgg la ci moom ndax sa ab sëriñ yàlla la ñuy wut ci moom léegi li nit ñi foog defe ne murit mooy ko ànd ak sëriñ bi ba am xaalis loolu lañ jàpp ndeysaan muy njuumte gu mag murit mooy ki ànd ak sëriñ ba am yàlla loolu rek la weesuwul loolu nag léegi nag da ngay xool li ko sëriñ bi wax noonu loolu yóbbu na fitu kuy wut leneen lu dul yàlla bu fekkee ne da ngay wut lu dul yàlla rek buñ la waxee kàddu goog nga daw loolu moo tax defe naa ne foofu mën waaye déglu lim ko wax Cheikh Ibra loolu dafa nekkoon dëgg ba ci keroog ba sëñ bi ne na nga wut soxna moom la ko sëñ bi waxoon la jàpp de dafa ne yëf yaa ngi bëgg a neex kat wut soxna ci la man ma defaroon ci lii la ñuy dee ngay xool loolu daan ne ndeketi yooyu ci la bokk yëf yi nag ëpp neex na ba ëpp nag ndax la ko sëñ bi waxe wala tarju minni xarisan yuzilluka fadlan an ahlin wa an daarin mbaar mu lay kere la ki doome ki soxna doo ko fi am mu ne ko ayca moom it daal mooy gaynde sëñ bi bokk ci waaye Cheikh Ibra bokk ci mu ne sëñ bi innama hammi allahu wa daarul axirati ayca nan dem man tamit yàlla rek ak bis penc yàlla ak bis penc rek laa soxla sëñ bi ne ko ayca waaye nag gis nga ab taalibe foo ko fekk busol la ci sëriñam ni sëriñ bi doonee busol ci taalibe sëñ bi ne ko yow Ibra Fall bi dialogue moo neex waaw yow Ibra Fall yow man ngay waxal ndax man junni at ak nangam moo dox sama diggante ak Seydina Muhammad ma bëgg a doon Xaadimu Rasuul te ña ko doon liggéeyal jàkkaarloog moom lañ ko liggéeyal ma bëgg leen a weesu xat kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay nee na ko sori woon la waaye maa mujj sës rëkk ci moom xat kuntu saa xurbin waxat kuntu saa nay nee na maa ko sori woon Rasul lay waaye daa mujj maa sës rëkk ci moom mujj gi mu ne yu sayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan may dox di jaabal di daw di romb gaay ba mu yàgg mu ne ma yàgg saaba yeeg sama waa kër yéene yam ñu defe ne day daxaw mu sànni laab bi départ mujj gi mu ne dama sururi ahmada waaw rek ba mu yàgg nag mu ne bi jasadi na bi afi jasadi léegi nag sun ñaari jëmm benn la boo ko dompatee mën naa ko yëg soo ma dompatee moo koy yëg moo tax pas-pas ak yitte mooy yóbbu nit fu mu mën a àgg wala xat ahidna ila aadama min xablu fala najid lahu azman pas-pas ak dogu mooy yóbbu nit kon nag nañu jàngat loolu
bu ñu bëggee nekk ci prédisposition yi mu wax ngir am sëriñ bi nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax yàlla nañu yàlla xam naa ne mënuñoo dab loolu waaye la sëriñ Saliou doon wax rek bu ñu bokk ci ñi naan loolu sëñ bi digle duñ ko mënoon duñ ko topp sëñ Saliou ko bañoon loolu la te da ko daan wax ay yoon moom rek a man loolu buñ ko mënoon duñ ko topp fekk loolu muy digle man ko moo tax ñu topp ko war koo man waaw kon nag foofu moom defe naa ne question boobu deuxième bi moo jëm ci li mu ci tegoon ci laaj waaw pour émergence waa kay xam nga wax naa ko ci njëlbeen gi ba seetloo modèle Cheikh Ibra mooy tax ñu émerger ñun parce que fi mu ne nii ñu ngi ci biir ndox mi di waaj a lab bu ñu bëggee génn fit ba ne ci kaw jëmmam la ñuy roy ni ñuy royee émergence bi du ne dañuy dem ci keneen mu wax ñu nu ñuy def xam nga fekk yaa ngi naan nit nan lay def ba doon dara matagoo li nga doon doomu aadama bu ne ni nga xamee sa bopp bali linsaanu ala nafsihi basira yaa ngi jàkkaarloog sa bopp c'est insuffisance yaa ko gën a xam li koy faj yaa ko gën a xam rawatina nag ni mu wax nga am modèle boo xam ne bi émergé na la ba nopp xam nga lu tax nga war a xam ne Cheikh Ibra muy symbole émergence si ni mu ko waxee mooy jumaay Touba li sëñ bi wax sànq ci jumaay Touba bi sooroor bi noppee bi ko sëñ Fallou tuddee loolu mooy émergence maanaam loo xam ne du yàgg ba mu suuxati mukk ci kaw rek lay ne te doomu aadama foofu la war a maintenir boppam daa war a mel ni sooroor moo tax Cheikh Ibra jëf na ba sëñ Fallou misaal ko ci sooroor rek sooroor moom bu nit ñi nelaw ma nga taxaw bu nit ñi julli ma nga taxaw ne temm rek tiim ñëpp te dara du ko tiim lu dul asamaan mi tax ñu def ko li muy yàlla bu ko defee melo woowu nag mooy tax ñu am émergence mooy roy ko roy boo xamante ni bii fa ñuy teg suñu tànk kenn duñu wax naka la donc ñun li ñu gisuloo tey ji ba seetloo mécanisme yi ñuy doxee yëpp ay nit a ko fent te management bi ñu jàng fii lan lañuy wax ne ci bokk na ci définition bi maanaam dëgg am na ci docteur yi ko ci wax ne mooy nga fekk ay nit ñu ordinaire nga def leen nit ñu extraordinaire te Cheikh Ibra loolu la gi nga sëñ Moussa Ka li tax du nit dégg dana sëñ Bamba mooy fekk waa ji njoro ndaay mu fal ko tofal ko ay gars yi ni doomi maam Seynabou Ndiaye lamp bi woon ci xarnu bi loolu mooy ordinaire extraordinaire ku kenn xamul sa ndey xamuñu sa baay xamuñu foo jóge xam nga yooyu yëpp définiru nañ sëñ Moussa Ka nee na day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal boromam day fekk ku mel ne man jàngul liggéeyul te fi mu nekk ni loolooy problème bi ñàkk jàng ak ñàkk liggéey lu fi xew moo ko fi andi modèle bay fekk ku jàngul liggéeyul nga fóot ba mu set tofal boromam waxatuñ fóot bi waaye nga jël ay nit tofal ci moom mu leen di defar kon defar nit Cheikh Ibrahima Fall daf ñoo cee wan lu ne gisoo tey jii agression yi am ak yooyu yëpp xamuñu ne moom mooy solution bi xanaa xam loo ne képp ku roy Cheikh Ibrahima Fall te xam Cheikh Ibrahima dëgg doo bokk ci ñi rey nit mukk doo lekk alal nit xam nga dafa am benn anglais bu wax ne takers yi ak givers yi xam nga ñoo fi ne nee na ñiy nangu ak ñiy joxe waaye nee na nangukat yi ñoom foo leen fekk koll bu mag la ñuy am yor ay yëf mën nañooy lekk fuñ toll waaye nee na joxekat yi nag ñoo dàq nelaw bu ñuy nelaw dañuy yàndoor xam ngeen loolu tranquillité bi nekk ci joxe ak ñàkk tranquillité bi nekk ci jël alal joo moomul Cheikh Ibra nag daa dem féete ci joxekat yi ndax joxe nag moo gën a dal xel te joxe balaa nga koy def da ngay teg
condition yi tax nga am loo joxe ah xam nga buñ ne joxe kat rek nag nit ñi dañuy defe ne mooy koo xam ne kii la lu mu for rek joxe bu baax bu amul toog déedéet joxe kat balaa nga koy doon li ngay jëkk a def mooy da ngay taxawal luy tax nga am loo joxe mécanisme boobu ngay jëkk taxawal waaw. moo tax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma sëriñ Cheikh Mbacke nee na ko kër Cheikh Ibra goog ngeen ne moo ma gënal fii ma ne. nee na ma ne ko Mbacke loolu de tuub naa sax dégg gi mu ne waaw déglul ma wax la rek alquran ba mu daj fan la fa yàlla diggee ku ñuy jox dara ma ne ko amu ci de lasi ne ñi ñuy jox àjjana nangam bi amul ñiy joxe rek yàlla ku ñuy jox diggu la dara. moo tax suñu Alaaji Baara kenn du moom danaa wax la lu ngeen fi gis taalibe yi la dara lépp taalibe yi la ndax yàlla digul ab sëriñ dara xamoo ab sëriñ sëriñ bu ci def luñ la jox nga téye ko ëllëg da nga jaaxle waaye joxewaat rek mooy tax nga bokk ak taalibe yi àtte waaw ndax sëñ Fallou mës na yónni sëñ Modou Bousso Dieng ne ko wutal ma ay mbubb sëñ Modou dem seet ay taalibe yu baax ñu defal ko ay mbubb yu baax mu ànde walis bi woon sëñ Fallou ne ko joxe bii mu ne ko diw ku joxe bii mu ne ko diw ba walis bi jeex mu ne ko ànd sa bos yow mu ne ko ma def mu ne ko yii jógal wuti ëllëg dañ leen di fay seen yëf xottu waxande rek ngay am dawal wuti nii ñoom andi loolu mooy dëgg waaw te loolu ci la ñuy kii maanaam ñëpp bokk maase ci ne dañoo war a joxe gis nga loolu bu amoon xalaatu Cheikh Ibrahima bu amoon cim réew doo gis agression doo gis détournement da ngaa defee ne Baye Fall xalaat bi mu xalaat ne daa war a liggéey lu mu liggéey jox ko kooku dana détourné moo tax détournement yi ngeen gis du mas ngeen cee gis Baye Fall Cheikh Ibrahima modèle bi mu andi bokk ci de te it danaa koy faral di wax lu yu bari ñu ngi koy wax ni agresseur boo déggee ñu di ko wax Baye Fall bokku ci benn Baye Fall bu tal wallahi ne ci li nga war a ne ba am liberté bay tala agressé amul xanaa ku koy tuddoo di ko mbubboo waaye Baye Fall dëgg xam nga lu mu tal lu mu jox nit waaye dogale ni yor paaka ne ko andi li nga yor amul kër sëñ Modou Aminta amul kër sëñ Cheikh Ndigal amul kër sëñ Modou Mbend amul kër sëñ Abdou Sakko taluñu loolu li ñu tal mooy ñoom foo leen fekk ñu tëdd ñu ngi naan yàlla na ndigal jóge kër sëñ Touba rek nu may def ba def ko ñooñu taluñu ay yàqal nit ak jël alalu nit ak dogale nit ak wax ci nit dara taluñu loolu kon émergence dëgg mooy dégg Cheikh Ibra topp yoonam. waaw ak dafa am na beneen question waaw kay xam nga dafa laajoon benn aaya alxuraan la andi ndax alxuraan a ko wax muy lu doy waar nag ndax dafa ne responsabilité dañ ko jox asamaan ak suuf ñu daw ne attanuñ ko doomu aadama daal di ko ñu jox ko mu jël ko ba noppi innahu kaana zaluman jahula ba noppi moo dàq tooñ gën a réer gën a saay-saay te kat la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas li ci nit ñi xamul yàlla nee na yéen doomu aadama yi da ngeen defe ne ni ma leen binde moo gën a ñàng asamaan ak suuf yéen bind leen du dara par rapport ak asamaan ak suuf lu yéeme la yàlla nee na la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas te pourtant kat responsabilité la jox nit ci asamaan ak suuf ndax ñooñu daw nañu léegi nag responsabilité boobu moo tax nit ñu koy àtte ëllëg responsabilité boobu mu jël moo tax ñu koy àtte moo tax kenn du àtte asamaan ak suuf moo tax gis nga doom aadama boo gis fekk responsabilité boobu nekkul ci kanamam mu ngi ci erreur bu mag mu xam ne dafa am luñ ko yen am loo xam ne moom moo nangu yenu ko ndax xam nga lu tax
te ne suufa ngi ne dégg doomu aadama def ci kawam lu ne dëgg loolu dëgg te kat mbindeef la ni moom te kat léeg-léeg yàlla wan doomu aadama ne ko gis nga suuf moomu moom bokkul ak yow yaa ngi ci kawam ci ngay bay ci ngay lekk ci ngay tuur sobe ci ngay def lépp moom suuf te xamoo ne mi ngi dund te xamoo ne ab jaam la te bu ma ko santoon ne ko na la def nangam léegi doo taxaw ndax bés bu set ngeen gis tremblement de terre yàlla nañ ci yàlla musal bu nangami nit dee te sun borom moo ne suuf si yëngatul te xoolu suuf saa bu ko sun borom ne yëngatul dégg li ñuy wax naan l'échelle de Richter lañ koy waxa est-ce que suuf bu yëngatoo 1 minute dana xaj ci ay minute bu mat bu ko yëngatoo woon benn mbindeef du dund dañ naan zéro xaw ma lan nangam waaye nii rek lay def taxaw lépp dugg ci biir te kat gis nga bu yëngatoo seetlu leen yi ci suuf du gaaw a dugg yaa ca kaw yi jëkk a yàqu moo tax kawel wóoru seetlu ngeen suuf bu yëngoo yaa ca kaw ñoo jëkk a daan muy lu kéemaane di kéemaane suñu borom te doomu aadama li tax mu wàcc responsabilité mooy bàkkaar fa kullan axasnaa bi zanbihi doomu aadama bàkkaar la war a moytu ndax yàlla nee na bari na ñoo xam ne ñi dama leen a booleeg ndox ñi ma boole leen a ngelaw ñii ma wax suuf si ni ko yëngul rek nee na fa kullan axasnaa bi zanbihi joojoo tax Sëñ Tuubaa naan wala tuwaxisnaa bi kusri zanbihim kon responsabilité bi yëpp li ci jëkk mooy wattandi ko di tooñ sa borom waaye nag Sëñ Cheikh Fall nee na ma tooñ yàlla li muy garaaw tooñ nit a ko gën a garaaw ma ne ko boobu gën naa fi ne gone boobu man damaa def noonu loolu xam naa ne waaye sëñ bi lu muy wax yàlla ni mu toll nga tooñ ko mu ne ma déedéet ndax tooñ gi nga ko tooñ moom day seet kattan gi mu yor ak néew doole gi nga yor moom lay xool toujours waaye nag kee nga tooñ te moom yoonam nekku ci loolu kooku bu la ko kooku jéggalul yoonam du ci ne te ñaata nit ñooy tooñ seen morom fuñ toll te duñ tooñ seen borom te defe ne mucc nañu sëñ bi erreur ngoog de responsabilité boobu ñu baree bari defe nañ ne loo gën a man de nag wax dëgg yàlla moom maa ngi def li ma yàlla sant du ma ko tooñ du ma ko moy te bés bu set yaa ngi tooñ doomu aadama bu ko defee nag responsabilité boobu ñu jox asamaan ak suuf ñu daw ñu jox ko nit mu daw responsabilité li ci jëkk mooy wattandiku bàkkaar wattandiku tooñ sa borom ndax xam nga lu tax doomu aadama day jëfandikoo suuf te suufa ko man fop te lu ko neex def ci suuf ne dégg ko dañ ko digal day dem ci asamaan si dafa def lu ko neex te bu yàlla digaloon asamaan rek doomu aadama yi dara du leen jar day jël ngelaw li di ci utiliser lu ko neex loolu mooy amaana bi loolu mooy kii bi moo tax ñu doom te ñooñu dañ leen jox responsabilité ñu bañ yàlla nootal leen nit waaye nag noot googu dañ koy laaj nit ëllëg ngelaw fi mu nekk nii ni mu gaawee ci faagagal nit safara xoolal ni mu gaawee ci faagagal nit te lépp ci loxo nit lañ ko teg bàyyi may nag doomu aadama ngay gis da ngay dem boru Indonésie wala kii yooyu gis gone gu am 7 ans war ci kaw ñay loolu da ngaa defe ne pexem doomu aadama la sirru sunu borom la moo may nit xalaatu muy domte yooyu waaye nag sirroom moo ci dugg xam nga nu ma la koy mën a misaale garde corps boo ko amee jox ko ay bal mu taxaw di la garde xam nga ki ko xiir ci mu di la garde te yéen rek a toog te mu ngi yor bal xam nga ne du yow de lu ciy misaal mooy bés bu set ngeen gis ku jékki-jékki jël fi tala wëlbati ko ci ki muy garde président Guinée bi rek gis ngeen ko kooku defee kon tey ji bu la nit doon garde sax yor arme bu fekkee arme bi xalaatu la ci rek yàlla tax ne mën na la daal di éliminer léegi te yéenay toog
yàlla ba la joxee soxna te xiiru ko ci mu empoisonné la yàlla nañ ci yàlla musal mu bëgg la ba xelam du dem ci loolu moom la de ndax bés bu set nga gis kuñ ko def kon doomu aadama liñ ko domteel yëpp daf ko war a delloo yàlla te def ci li ko yàlla digal mooy amaana bi ndax lépp a ngi ci loxoom te lépp ko ëpp doole kon privilège boobu moom la war a góorgóorlu kon xam naa ne dina loolu mënoon naa ci détaillé lu sore fi mu nekk nii waaye nag guddi gi moo tax te it dafa am ay question yu kii bu gàttee it maa ngi koy jégalu bu baax a baax